fay du moom yi na ngi daayira Tundaru Jamaale ñëpp a ngi toog liggéey baa ngóob da nga dog tool yaa sa baay jox ma jël jiw jox ma ji engrais jot ngeen jox ma engrais nga toog ba ngoon nga taal sa oto di ko wàcc ci tool yi fu ne yaa maa wax ne xanaa wala leen jag na mu ne jag na bon saa si leen nga yéen li sama jaati ji mu ne tool bi rafet na alhamdulilah wax nañ alhamdulilah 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 ani la mu maa ngi foogoon day maay cotisé ànd ak tool bi rafet na alhamdulilah alhamdulilah man wala rafet na rek rafet fi ne ngeen sant bu nit mën na sant Sénégal bu dee rafetul moo xam man ki ma war a wax rafet na comme wax na ma ko asamaan boobu lépp normal waaw en kay gis nga ni ku ne am ku la war a xëy du ñëpp la war a doon sa këri ko man rafet na ci liggéey bi yow laa ciy déglu ak seen bu xaw ma suuf man bu ngeen rafet na ku ne ñaaw na réer la may jàpp mooy li ma wax sànq sa gannaaw rek koo xam ne mëta bi fa gis mu ne xujj xujjaara lu mu gis xam lu nekk mu gis lu weex ne fa weex téeméeri ku ma taxaw fi da ko wéddi bu mu leen tontu na leen comprendre loolu laa wax sa gannaaw parce que yow yaa ngi gis naan fa weex ay gum ñi laa wéddi ñëpp mat nañ téeméer waaye bu bëri ah kanaa miir gumba sax bu ñu wéddee benn gàccaar koo xam ne mu ngi gis ci kuréel waaye wax dëgg yàlla benn gàccaar bi nag dafa war a comprendre nag waru leen ak tontu kon nag man sama wii ci sa loxo la ne sama noo ci sa loxo la ne sama rafet na ci sa loxo la ne sama ñaaw na ci sa loxo la ne boo ne rafet na faaleetuma ku ne ñaaw na boo ne wii faaleetuma ku ne non bu positif ci yow comme ne yaa ci yow sama suuf asalaamaaleykum